doonay saadix ba kokoy borom Bawar doonay saadix ba kokoy borom Bawar doonay saadix ba Cheikh Ibra Fall julli di noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di yeesalaat sunu njébbal nag ci Serigne Cheikh Fall Mbawar sunu yaakaar tey ak ëllëg kay sunu buntit ci maam Cheikh Rafal kam mat ko nag ndax nun yàlla danoo boole ci kër Cheikh Ibra mu boole noog jàmbaar joo xam ne danoo fekkoon waajuram Serigne Ali Fall Mbawar di jàmbaar la ko Serigne Ali Fall Mbawar batale woon nag dara desu ci lépp daa mat macha allah tubaarkàlla Serigne Cheikh Fall Mbawar mooy jëmm joo xam ne boo ko déggee rek bëgg ko boo ko gisee naw ko kon loolu nu ci sant yàlla bu baax nga xam ne loolu péete bu nu yàlla defal la ajuma yi ngeen di laaj nag nun dañoo ñëw fekk Serigne Ali Fall Mbawar di ko def biñ koy doog a tàmbali nun ñi dañ ko daan soq par juróomi kilo la ñu daan soqal nattal kenn ku ne boo xëyee ñu soqal nattal la juróomi kilo nga wol ko ñu def ko cere yóbbu ko danoo dem nag ba xéewal gi ñëw Serigne Cheikh Fall Mbawar léegi di ko def ay tufe fi ne noo ngi nii ci tufe yi di ko def ay ceeb lañ ko doon def ak i cere léegi bàyyi nañ ko Serigne Touba yokk na xéewal gi ba léegi ay tufe lañ koy def ñu ci sant yàlla bu baax nag Serigne Ali Fall Mbawar nag keroog bañ ne tuf ne Cheikh Rafal moo ko ngénte woon nu am nag lu kenn amut ndax li kenn amut moom ngénteel Cheikh Rafal moom Serigne Ali Fall Mbawar rek moo ko am Serigne Ali Fall Mbawar rek moo am ngénte Cheikh Rafal li kër yi bari ku ne mën naa togg ndogu kon ndog itam Serigne Ali Fall Mbawar a njëkk a togg ay ndogu yóbbu ko kër Serigne Touba keroog bañ ne tuf na Cheikh Rafal la tàmbali ajuma yi di ko togg bi mu koy tàmbalee itam ci ay nag yi sareetam yi mu doon liggéeyee ci daara ji moom la njëkk a rey ba nayee jeex ñu doog di jëndi loolu yàgg na mu toog ko di ko defal sëñ Fallu ba sëñ Fallu nekkatu fi mu di ko defal Cheikh Abdoulaat ba am na ci lu kawe njort ñu di ko def ba ci sëñ Saaliw mosu koo bàyyi ku fi nekkal sëñ Touba ku ne Serigne Ali Fall Mbawar jël na sa ngërëm keroog bi nga xamee ne Serigne Ali Fall Mbawar wàcc na liggéey bañoon ndogu yi tardé moo tax ajjuma bis ni tey la ko togg gaawu ca yoor mu nelaw kon loolu pëstéef la ka ba muy nelaw benn junni la fi bàyyi daf ne woon seex mu ne ko faal mu ne ko ramaasal ma lépp togg ko yóbbul ma kër Serigne Touba bët set di gaaw mu wàcc liggéey kon pëstéef booba day lu am solo nu war koo roy jàmbaar ji mu fi bàyyi nag di Serigne Cheikh Fall Mbawar bàyyiwul dara mu des mi ngi ko ànd ak njabootam nu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak wérle di ko tàmbalee ci maa bi di leen ñaanal ak njabootam bàyyiwuñ kenn ba ci sëñ Dan mi gën a ndaw noo ngi ñaan ak njabootam gudd fan ànd ak wér ak wérle nun nag luñ ci man rek danañ ko ci def tey ak ëllëg ndax loolu rek mooy suñu njariñ ajjuma yi moom lu ci waay man sa bopp nga ko defal moo tax nu di ko rafetlu tey ji ñuy dox ba mu ñëw ci sëñ Muntaxa ku fi nekkal sëñ bi rek daw nañ yët la ko ngërëm nga ci am man mi li may xeebu keroog bañ ko njëkkee yët sëñ Saaliw def na ma fukki ndab yi ak juróom nañ ko dugal ci biir fukki ndab yi ak juróom nañ ko séddale ci xay gi dama ci sëñ Muudu Maamun ña kii gone ka ñang ñu séddale ko noonu lañ ko doon defee kon daal nun noo ngi ñaan Serigne Cheikh Fall Mbawar yal na doon fanam yi doon aw doj ka Cheikh Ibra maamam jàppale ko bu baax a baax jàppale ak njabootam jàppale taalibe yi sant nañ ko bu baax nag ndax war nañu royukaay Serigne Cheikh Fall Mbawar royukaay la buñ ne laa kan la mooy sa sëriñ nga ne Serigne Cheikh Fall Mbawar da ngay siggi duñ dem fenn ruus di ko yaakaar nag tey ak ëllëg lu mu am doy nanu lu mu amut bëgg na ko yamal xëyaam itam lu mu fa amut soxla wuñ ko ñun moom rek moom lañ bëgg moo nu ñor lu nu daw tey bu ëllëg moom la ñuy daw tey bu ëllëg te daa mën a defar nag ku mu defar da nga xam ne dalaa defar Fall noo ngi ñaan fan yu gudd lool te ànd ak wér barke Cheikh Ibra di ñaanal taalibe bi yëpp nag yàlla na ñëw ci màggal geeg jàmm delloog jàmm yàlla na ko Cheikh Ibra lewatal ba kenn ku ne màggal seeg jàmm nu berndeel gan ñi delluwaat ci jàmm ak salaam jërë ngeen jëf ngeen jëf
waaw moom da xanaa dañ ci soññ suñu bopp ci jiitu soññ ci suñu bopp dañu soññuwaat mbokki taalibe yi ndax bu doonee loo xam ne waa kër Cheikh Ibra yi Sëñ Aliou moo am jagle googu féetewoo ko ñun ñu bokk ci Sëñ Aliou yaakaar Sëñ Aliou war nañoo fonk loolu ndax añi àjjuma dañu bi Sëñ Fallu tuddee sooral bi tuddee ko maam Cheikh Ibra ci dañ ko tàmbale Sëñ Aliou di ko dundal ba bi mu fi jógee sëñ bi di ko wóyal loolu ginnaaw ab cër lañ ci ñun war na ñun ñëpp ñu fonk ko ñun ñi nga xam ne ci sëñ bi lañ aju war nañ koo fonk lool bañ ko yemaleeg dara ndax bokkuñu ko kenn nit ki nag li nga bokkut ak kenn waroo cee xaar kenn kon bu ñoo xaar kenn ci lenn moom dañ ko war a fonk ndax ab cër la ci ñun liggéey Sëñ Tuubaa moom daanaka moo ñu fi indi lii nag bu dee cër ci ñun nga xam ne ñun rek ñoo ko am ci weer wu jot ñu mën di toggee añ yoo xam ne day bokk ci ngërëmi sëriñ bi lu sëriñ bi gërëm la kon loolu moom buñ ko xamee rek dañ ci góorgóorlu léegi-léegi nag nit mën naa ñàkk a xam mbir ba tax farlu ga mu ko war a jox ak gëdd ga du ca àgg waaye daal ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp ngir ñu gën cee góorgóorlu te xam ne liggéeyal sëriñ bi la te it moom lu sëriñ bi gërëm la ba pare kon lu sëriñ bi gërëm da nga ciy dugg sëriñ bi gërëmaale la rek bokk ci ngërëm la waaye buñ ko doxalee mu dox buñ ko doxal mu dox kon yàlla nañu sëriñ bi defal tawfeex ñu bokk ñu koy doxal rek jërëjëf ti Fall jaajëf sant nañu waaw de tawfeex la koy Fall tawfeex la ko ngénte depuis ba mu ko inauguré ba léegi it ajuma ju jot Sëñ Aliou dina royo nag togg ay xéewal indi ko ngir ngéntal jumaa ji noonu la ko def ba 78 la wàcc 78 bi muy wàccee da kaa togg ajuma samedi la wàcc moom mosu jee bàyyi benn ajuma bi mu wàccee it taawam bi mu fi bàyyi di Serigne Cheikh Fall Mbawar ñu di ko ñaanal yàgg ak wér boobaa ak léegi it moom it mu jël ko di ko doxal moo waral tey suñ tànk yi daal waaw moo waral suñ tànk yi daal waaw jërëjëf waaw Moustapha Fall mu Sëñ Cheikh Fall Mbawar di taalibe Sëñ Moustapha Saliou ak Sëñ Cheikh Fall Mbawar jaajëf jërëjëf daal alhamdulilah mbaa nga def
léegi ñoom dañoo bëggoon xam tey ji màggal gi tey ji mu ngi am mais mu ngi am tamit ci période daal pandémie période Covid ñu bëggoon xam yéen loolu Baye Fall yéen naka ngeen koy dundee waaw xanaa comme li sëñ bi wax rek comme que ab jaam la boo xam ne comme ñu nit ñi ay jaam ni moom te it damay dégg nit ñi dañ naan nit ki buy dee na dee ak ngëmam moo gën muy moytu ba dee xam nga ndax buñ moytoo daal di dee kon bu boobaa lañ doon jaamu yàlla pertement lay doon ci ñun daal dañuy ànd ak suñu gëm ak suñu pas-pas ndax moom bi muy dem ci géej gi noflaay bu waraloon suñu noflaay moo waraloon mu dem loon kon du ngóor ak jom ci ñun lenn loo xam ne ñun dañuy bu ñu sikkat dañ naan bu doon badar dañuy jeex waaw kon nag loo xam ne woote berne te berne gi mooy coono ba dañuy toog leen ma dem jël coono bi noflaay bi ñëwee mu ne bokk leen kaak man mbég mi daan ne nag koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwee nag ma ko fonkalee li daale ci ginaar ba ci gileem kon loolu moom yéen képp ku fi teew daal ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak sàmm la aar la mbas moom it ñu di ko dégg rek ni sëñ bi naan mbas mi moom na ko taal bi sëñ Tuubaa yëpp mbas mu jàll rek Sénégal gépp yi mucc ci adduna bi yëpp mucc ci bañ delluwaat ci jàmm ak salaam te am nañ ci yaakaar it am ci tawfeex yi sëñ Tuubaa nga xam ne bu lii jàllee it yaakaar naa dina ko yóbbaale te ni mu gën a rafete ba ak sëñ Tuubaa kon daal su ma déggee ni ngeen doon doxalee laata mbas mi waaw ak ni ngeen doon doxalee léegi ba amul dellu ci soppeeku waaw soppeeku gi de xanaa ndigal loo xam ne luy jóge ci sëriñ bi ñun ndigal daal moo ñu tënk bu ne defal lii ñu def lii bu ne daa weex ñun daa weex bu ne jamono yu couvre-feu ba sëñ daan wax bu sëñ bi ne woon tëddi leen 4 heures ñu dem tëddi 4 heures ñun loolu sonaluñu ndax ndigal moom nu mu ñëwee ci ñun rek dañuy neex bëgguñu àjjana rëgaluñ sawara sëñ bi lañ bëgg fu mu nekkee ñu fekk ko fa du ngor ak jom nag loo xam ne suñu maam ñàkkaloon sëñ bi ba mu nii ndax damay dégg armée bi bu ñuy wax sax dañ naan dañ ñuy rey waaye doo ñu toroxal ñu nit nag kon dañuy dee ak suñu gëm waaye duñ lañ ñu bàyyee woon moom ñaanuñu buñ ko naree wuute daal yàlla nañu fi jëlee loolu la ñuy ñaan chaque jour waaw baax na jërëjëf baax na jërëjëf baax na